kon waruno jëk wax légui la jot nak ndax fi lañu sosé pds fi la ablay wa di dëkk 1983 dama ko ni wa yow woté bi ngay woté dakar lu mëno ko bayyi di dem kébémer di di woté kébémer mëno ko bayyi dem dakar mo ni ma meysu man sama nawlé yi nek sénégal ak bitim réew ak tuwab yépp élection bo am ñi ngi may déglu en kébémer dakar li muy réy wala ndar wala kess gagné kébémer moma gënal gagné dakar wax bo am jariñ la nak té dëgg la ci mom ba 88 la fi mujjé woté ciir bi mu joxone kébémer ci xolam juddo fi yaro fi jangé fi école jangé fi alcorane lolou lay marqué nit ciossane la du ko yemal ak benn dëkk ci aduna ci dundum lolou mo taxit kébémer rek la baxel yeen wa kébémer jara ngeen jëf nak wax deug yalla parce que kenn mënu leena jënd kenn mënu leena yobbu pédé rek ngeen doon bëggulen Meysse Ndiaye bëggulen Lamine Thiam bëggulen Zaire Gueye bëggulen Ndey Gueye pédé ngeen bëgg Ablaye Wade xoluleen ludul pédé Ablaye Wade loolu nak di wolof di wax jot na nak takkon nañu mu wénu déllu takkat nu tuwé pour résultat yi kébé mer daan am nu ngemb pour mu gëna yokku nak tay nak dañu woté réunion bi bind ni ben ordre du jour bi ben la moy manam résolution de soutien et de félicitation au secrétaire général le frère maître Abdoulaye Wade lolou nak liko waral moy li nga xamni ci xewna ci rewmi manam situation bi nga xamni ci parti bi mi ngi koy dundu depuis fan yele di ñew fan yele situation bo xamni ci dafa juddo ci mi ngi facebook bi nga xamé ni ci def nañu remaniement secrétariat national du PDS remaniement secrétariat national du PDS ba PDS juddo ba légui bam xamé ba légui ben nit mo koy def moy le secrétaire général national maître Abdoulaye Wade mom lako statut et règlement intérieur jox sañ sañam mom mo koy def dañuy dajalé muni j'ai remanié le secrétariat national voici les nouvelles positions qui fi la côté ba parti bi soso ba légui non lay démé bi yon nak def na remaniement secrétariat national am ay responsable yu nga xamni si dañu taxaw ni ñom d'accordu ñu ci li nga xamni si def nako bala lolou di am ciow bi mi ngi joggé ci dialogue national ba def na ni digëntém ak Omar Sarr fofu la tambalé nakari ndax dialogue national ba président dafa jenn kayit ni bu kenn dem Omar Sarr dem ci dialogue ba expliquer lutax mu dem ci dialogue ba président ni nak man suma la né bul dem waro dem même bu fekente ni dama la ni won demal waw dem nañu bëggu di man changer na yone kayit ni yow bul dem da nga wara baña dem Omar dem fofa la dengo ba nak tambali ci lu ñu xam ba président xolaat ay bagassam ndax mom nak mom partem mom cadre ci parti bi yépp ci loxom lañu nek mu def remaniement ba mu defé remaniement nak ku ci nek ci ñun amna fu mu la duggal rocc nañi duggal fé jël ñi duggal fi def doonu danañ leen lire laat ki bi fekkante ni andi won nañ ko sax mën nañ ci lire mais dafa gudd en tout cas dal ñun liñ ci xam mom moy ñun wa kébémer ñu nga ci biir secrétariat national ba mën nañu wax bu ci académé légui yane poste la ñi fi tok ñepp ku ci nek yor en tout cas doomi kébémer rocci wu ci kenn ci secrétariat national ba joxat na len ay poste renforcer len ñom ñepp
Donc, président mom, sous secrétariat national, bi mu def, ñun wa kébemer, amuñu ci lu nga xamni si individuellement, kenn ku ci nek, da nga cey am lu la cey nakari, manam gindi nañ ma fi wala joxuñu ma ci ciir. Lolu na ngeen ko deg. Xawma ko ci benn doomu kébemer. Té lanen itam, ñun ay ciir ak ay poste andi wuñu PDS. PDS liñ ci andi moy Maître Abdoulaye Wade dafa sampé ndëm fi ci dëkk bi suñuy baye gembu ko ñu juddu ñu tokantal ñu ci ñu jël engagement ñew ni ko dañu lay jappelé na dégg dal moy ñun dal ñi ngi dër taxaw ci wétu président japp suñu parti di wax nak ni képp ku nga xamni ci yaangi ci lanen ñing la ci rappeler à l'ordre pour nga ñëwaat ci parti bi di wax ni nak parti bi ben kilifa la am ku d'accordul ci li président def da ngay nek rebelle di parti kuy wote yenen réunion yu bokul ak réunion yi parti bi def fractionniste lañ lay tuddé da ngay def lu nga xamni ci da ngay nek en contradiction avec les statuts et règlements du parti té lolu da fay tax yaay génné sa bop bu ngeen déggé ñu wax auto-exclusion moy ko xamni dafa xey def lo xamni ci mo dakk bopam wala mo génné bopam lolu motax ñu leen di wax ni nañu xolaat seen bop ñeu respecter les règles le texte les règlements intérieurs du parti moy andi ci ndogal bi nga xamni ci président rek moko meuna jël té mom moko meuna def respecter lool ñu andando ci parti bi kuko ci deful nak nek ci lanen yow ya beddi sa bop ya jenn sa bop ci parti bi lool dal lolu leen di wax ni ñun dal ñi ngi soutenir fédération bi mi ngi taxaw ci di soutenir le secrétaire général Maître Abdoulaye Wade di taxaw aussi ci wétu Karim Wade ndax moy sunu mbok moy sunu dom moy sunu rak moy et c'est un militant qui le mérite aussi ken nak du jënde sa bop kanen du deug ken du jënde sa bop kanen lolou mo ken mënu ko dégg kon bok bo kébé mère ñoy doivent être les premiers défenseurs de Karim suñu fidélité suñu engagement ci ginaaw kon bobu ma ngi ñaan ñu reformer le ko ci projet de résolution buñ koy tënkaat di wax ni président Abdoulaye Wade namu fété wo kébé maire elage may sa wax na doré wu ko ci PDS ci UPS la ko doré wo bimu jangé ba am agrégation astaghfirullah amagul agrégation am doctorat ñew di jangalé fi di nek France yor cabinet avocat di jog lu jitu won lolou muy étudiant ci France bok ci kangam yu yoron ci Afrique ñafa nekkon don sos li libérer Afrique bim ñewé di dugg ci politique Senghor dané ko Ablaye loy def ci all bi loy def ci peunt bi dama bëgg nga ñew ma def le ministre nga def politique de sommet mu tankam lu Senghor ñu wa tontu tontu bam ko tontu moy mom politique bu koy def day dem ci base mu tan fi mu deuk tan ñam wara andal ñam wara andal sa mam lu membo ci Allah yalla yok leeram elage dame gey elage alune kebe elage modou sadi mam mor mbayeng sil bu mu koy lim fi gor gui umar job jeng yalla yalla yok leeram ñom kamal cham ñom pap elage dame kebe machallah machallah mom kay ñep wax deug yalla ñeu and ko ak ñom dugg ci peunt bi bu adjuban mu ñeu ba altiné talata mu delu Dakar dana fanan ci neeg bo xamni auto lañuy dawalé mouré ko parenter ba ndax amul parenter baye ay climatiseur am Dakar tan ñi ñun kebe mer ni fi lay milité kep ko xamni da nga bëgg ruur nak di doxi lenen parce que dañu am non am njitu rew bo xamni ben parti ben opposition ben leader moko té nelaw moy Karim Maïssa Wade moy Maître Abdoulaye Wade moy PDS mu jaral ko mu ne dana tassaré opposition bi mu jaral ko dana guer ay nit mu jaral ko dana jël fitu nit mu jaral ko dana jël baat boum yew ko ci batou nit fofu nak ñun ñoy doxale xel rek duñu yedd kenn duñu xass kenn waye dañu ñu défendre
yoon bi ñuy jaay défendre démocratie défendre ay ay valeur ak lo mëna wuti ci aduna bu ci valeur lalatul yalla mo sak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba paré tagoko té salaloko bam ko daggé ci jikko lako tag kon képp ko wax ci jikko mengalé jëfëm ak waxam ak jikko toñu waccio diiné té li ngay doxal mom la yalla bëgg mom la yonent bi bëgg ku nekkon ak Ablaye Wade ñom wax nañu ni bañu andé dañu xey di def ay réunion niko lamine wax ci ay biir kër xol xam leen ni ci charte parti bi def nañu réunion fractionniste nek nañ ci incompatibilité nek nañ ci indiscipline moy def lu wuté ak charte yi nek ci statut agrégement interi ba paré nak def nañ li nga xamni moy défiance manam moy dëkk suñu kilifa suñu secrétaire général maître Abdoulaye Wade kon lolu baxon na ñu tolli ko rek ci li waral nit ñi buñ fi joggé xam ndax ñi nga xamni lolu lañuy wax ak ñom ni ba Farba Senghor yëngalé ay wax jëmele ko ci Omar Sarr ba Pape Samb Boub jëlé ay wax jëmele ko ci Omar Sarr man mi may dem télévision ci aduna yépp ak radio yépp pendant ñaari fan di défendre Omar Sarr ndax baat biko Ablaye Wade jox ak sañ sañ biko statut bi ak règlement intérieur bi jox bañuy dakk Farba Senghor bañuy dakk ñom Pape Samb Boub ak ñom Modou Diagne Fara ñom ñi tay ño do nas yoon wa di xol article yi diko jang ñu bokk ko jang ñu teur ko ci fan lañu tek ñi mënatu ñoo nekk ci parti bi ndax ñoo genné seen bop kon nak la Seigne Abdoulaye waxon rek boy wut nit da ngay wër ka waxi daaw mengo ko jëfi tayam kon lolu xel juñju doyna borom xel demb anduñu ci barku demb anduñu ci tay te duñ ci and ëlëk fa ca dess nak moy suñu candidat Karim Maissa Wade Lamine waxnako lima ci doli duma ko jangal ken duma ko abali ken ñun ñep ñoko dund daño perte la taño perte pouvoir dama dango ci ay kilifa yu bari ñune ma Karim Wade dañ koy japp boba genné guñu palé tay la ko mësa wax ci public mat bobu président Blaye defagul passation ma ñew ni président wax ko lama ko lama gëm ne ko Karim nanguna ni dañ koy japp mune ma wax ko Karim ma wo Karim mak mom ak yalla ci palé bama ko ko waxé lamba tontu daf mani sayar xawma dañ ma japp xawma duñ ma japp waye duñ mësa gis preuve bu firndel liñ may jappé mako def kasso ba la ko waxate bañu togué ba Nations Unies sétal ko tribunal arbitral bu France sétal ko Monaco sétal ko fu mu dem ci aduna ci kureli aduna yépp CEDEAO sétal ko ma ñew kasso bi jël permis ñew tok maniko man président rek la koy woyé parce que man gëm na ni buñu fi yalla bayé bu soba yalla ku ko bëgg ku ko bañ namako sama papa doon waxé ci Eladj Ablaye Karim Wade dana jité Sénégal bu soba yalla